nga naw ko lool nit la koo xamante ni bii saa yoo ko gisee muy dox rek ci luy teral ahlu kunti yi lay dox di jëmm ju tedd nag di nit koo xamante ni bii foo ko gisit ci dëgg rek lay dox sëñ Mohamed ñu ne kàddu yaa ngi noonu kunta bismillah mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi ubbee suñuy kàddu bismillahi rahmaani rahim di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant suñu wasila di Cheikh Abou Mouhamad Kounta li tax ñu sañ koo sant mooy boo faqasaloo for or soo goree xool ki la faqasal te ki ñu faqasal ñun mooy Cheikh Abou Mouhamadul Kounta yi ki nga dëkke ay gentam di dund ci barkeem di sago ci liggéeyam ku la seen tàggoo ki dàll tàggoo ki mbaxane fóon sa loxo yegg sa fóon sa loxo lamb poosam jox la nga tif ni ko mu raayoo soo goree xam ne du sa liggéeyu Cheikh Mouhamadul Kounta yi la ñu ñaanal nag tey kenn ci ay jàmbaaram di Cheikh Sidil Makhtaril Kounti Cheikh Sidil Makhtar Kounti boo nee Cheikh Sidil Makhtar Kounti da ngay indi ñaari waajuram muy soxna su tedd suñu wax soxna Absa Boy ak Cheikh Abou Mouhamadul Kounti kan mooy soxna Absa Boy mi ko meññ ba tax ñu naan ko Cheikh Sidil Makhtar Absa Boy soxna la soo xamante ni bii mu ngi bàyyi ko diggante waalo ak siin waajuram mu jigéen mu ngi bàyyi ko siin waajuram mu góor mu ngi bàyyi ko waalo di ci dëkk bu ñuy wax Mbengeñ Booy ndax ku ñuy wax buur Serigne Louga moo ko jur Fëri Diouf mooy yaayam Fëri Diouf moo jur maam Absa Boy moo buur Serigne Louga maam Absa Boy moo meññi Seexal Bekkaay meññi Cheikh Sidil Makhtaril Kounti meññi soxna Mariam Cheikh Sidil Makhtar Kounti feeñ jamono ci 1895 fii ci Ndiassane nga xool diggante moom magam ju tedd ji di maam Cheikh Al Bekkaay Absa Boy magee na ko 21 ans magee na Cheikh Sidil Makhtar ñaar fukki at ak benn ndax 1874 la maam Cheikh Al Bekkaay feeñ ci dëkk bu ñuy wax Bagne Fall bi muy ànd ak maam Cheikh Mouhamadoul Kounti yi di ñëw fii mu ngi am juróom-ñeenti at bi ñu fi toogee ba 1895 ci la maam Cheikh Sidil Makhtaril Kounti yi feeñ jamono bi Cheikh bu Mouhamed Kounta di dëddu jamono mu toll ci 19 ans Cheikh Al Bekkaay toll ci 40 ans doddu maam Cheikh Mouhamadoul Kounti yi jël rakkam ju tedd ja ci diggante 19 ans ba 20 ans ba 21 ans ci la ko yebal guerre bi guerre ba it mag ñi ni dañoo volonté wu ku gis ñaari wàllu yu xaacu ah yow ma ci ànd doo war a ragal Cheikh Al Bekkaay nee na du laaxaat Cheikh Sidil Makhtar Cheikh Mouhamadoul Kounta ak Absa Boy ni mu demee lay ñëwee Cheikh Sidil Makhtar mii ma leen di boole du ma leen laaxaan kon diggante bii ku ñu fi dugal nga war a dem leen ngeen tàggu seen i njaboot ni ngeen demee ci bismillah ngeen di ñëwee ci rahmaani rahim di ngeen toog ni alhamdulilahi rabbil alamin looloo waral ñu tànnoon fukki mag ñooñu moom mooy fukkeel ba ak benn ci ndigalu maam Cheikh Al Bekkaay keroog bi ñu tàbbee teewoon da doon wane wilaayam ak baatin ak dalal xelu mag ñi pour ñu ba seen njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw ñu xam ni dañ dellu si looloo waral bi ñu duggee taal saxaar gi mu tegle tànk yi saxaar gi fay ñu vérifier saxaar gi fay ñu jëli seen techniciens yi ñu ñëw xool ni du paan baatin du paan zahir mag mu ci àndoon ni leen kon paan baatin la ñu tàmbali nag di dem ci doomu soxna yi di wàcce di taal ba yegg si ci Cheikh Sidil Makhtaril Kounti yi biñ ko wàccee taal ci la saxaar gi taal takk ñu ne ko loolu nga téye ci saxaar gi mu ni yàlla taxul yonent bi taxul da ngeen di xeex ngir naf soog alale adduna ak nguur ak ngu ngeen defaree seen adduna bu doon buñ demee ñëw da ngeen di tuub mu yomb mais da ngeen di dem ngir yëkkati seen i pouvoir ëllëg ci lañ yónnee ndaw ñu ñëw ci magam gi Cheikh Al Bekkaay yónnee ni neen Cheikh Sidil Makhtar da bàyyi saxaar gi ñu ñëw ni ko Cheikh Al Bekkaay nee na mu ni yéeg leen taal bu leen yeggalee la mu wax nangul naa ko mu jël rakkam jooju ci 19 ans yebal ko mu dem guerre bi mu dellu see wax naa ko yàlla mayoon na ko secret yoo xam ne danaan tukki ci ngelaw Cheikh Sidil Makhtar ñi mu daan xettali ay picc ko daan wax fépp fu taalibe Cheikh bu Kounta nekk
nekk ci xat-xat Cheikh Sidil Makhtar Kounti picc yi dañ ko koy wax mu jël ci ngelaw li muy tukkee dem xettali ko dellu si waat koo koy Cheikh Sidil Makhtar Kounti bi magam ji génn àdduna mu toll ci 34 ans 1929 ginnaaw magam ji mu dundaat 21 ans 23 ans dundam di 58 ans magam ja 55 ans la dund moom mu dund 58 ans moom Cheikh Sidil Makhtar 1953 mu génn jamono bi muy def 70 ans la doomam doon xalifa Cheikh Mouhamadoul Kounti ndax Cheikh Mouhamadoul Kounti doo ko doon da nga koy doon doo ko doon da nga koy doon ñu teg ci ñaari at muy anniversaire bi di 72 ans kon yàlla na yàlla yeesal ci moom yërmande ju ànd ak njéggal ñuy nuyu xalifatul am li tarixatil xaadiriya di ko jaare waaw waaw bu ñu nuyoo xalifa bi yegg si ji ndax ñu ngi nuyu xalifatul am li tarixatil xaadiriya nuyoo bu tedd boobu bu màgg bi ñu ngi koy teg ci loxo seexal xalifa ndax mag fu mu nekkul ay kàddoo ma ko fa nekkal te xilaafa kàddu la ak jëmm te moom la sëñ bi jël dénk ko kàddoom ñu ngi ziyaare nag rakkam yu tedd yi fi ne sagal jataay bi muy suñu waajur Cheikh Abdou Khadre Jilani ak suñu waajur Bouna Baye bu ak suñu waajur Cheikh Sidi Abdou mi toog di ziyaare it taawu xalifa bi di taawu ëtt bi di alhaaji Cheikh Sidil Makhtar mi ñu duppee maamam di ziyaare maam Cheikhal Bunaama mu suñu waajur Cheikhal xalifa bu Cheikh Sidi Lamine Kounta di nuyu monsieur le maire di nuyu taalibe yëpp ndax Pambaay wax na ko muy li am solo keroog bi nga xamante ni bii mu ngi ci wàccaay keroog nag la jug ñëw dem tàgge ji boppam mu ngi fekk maam Sëriñ Abdou julli tàkkusaan ba pare toog ci ëtt bi ci penc mi taalibe yi wër ko mu ñëw sukk déewanteeg moom luy déewanteeg moom continué nag dem ci Cheikh Sidi Lamine waxat moom li muy waxal nag bi mu wàccee mbooloo mi des ci mun leen ku ci yor luy yàqu bul ko defar yéen yi jaayu suba ndax lu ngeen teel teel ma gën leen a teel man Cheikh Sidil Makhtar Kounti bi ñuy nodd fajar la génn àdduna kon nag loo bëgg a doon te doona googu soo nitee warmaal ki ko doon suñu diggantee Cheikh bu Kounta du dara lu dul sant ko ak warmaal ki ko fi nekkal mbubb boo ko waree sol doo ko yàq koo dégg mu naan xëccoo leen mbubb mi mu xotti waru koo sol mbubb mi ku ko war a sol da nga koy sàmm ndax amul kër gu mu dul nuyoo doon Cheikh bu Mouhamed Kounta boobu amul kër gu muy nuyoo te kër gu mu nuyoo nga xam ne Cheikh Mouhamed Kounta yi nuyoo na fa ndax nee na ku sol sama mbubb mi nañ ko xoolee sama jëmm ñu sàmm nag yi nga xamante ni bi dafay yàq diggante sëriñ ak taalibe waaye dafay yàq diggante mbokk ak mbokk as wax na ko sànq Habib waxtaan wi neex na ñu ngi kontaan lool di déglu say kàddu nga wax lu am solo ni taalibe dafa war a ni mel ni néew dëgg la taalibe bu fekkente ni bi ki ñu la bàyyil gëmoo ko it waaye maamam nga gëm te ëllëg maamam nga yaakaar da nga ko war a wormaal ngeen maamam taalibe bu fekkente ni sa sëriñ bu toogee ci kaw nga toog ci kaw bu doon benn séef nga attan koo toog seetaan ko mu toog ci suuf rusoo jàkkaarloo moom booy wax di ko gaaruwaale da nga koy ŋàññ da ngay jeex ay ñaaw téefam ngir di ko fësal bu ñu lim taalibe bu am taalibe nañ la ca génne amoo pas-pas ku bëgg ñu xette ne ëllëg da ngay warmaal maam yi ka nga yaakaar ku xotti war may sëtu Cheikh Mouhamadoul Kounti xotti nga war may Cheikh Mouhamadoul Kounti taalibe dafay am nu mu ànd ak sëriñam moom bu dee jërëjëf sax jërëjëf jooju Cheikh Mouhamadoul Kounti da koy dégg bu dee ñaan it day ñaan ci bàkke maama mu xette la mbokk nag mbokk yëpp a neex a jëflanteel ba mu nekk doo mu des mbokk mu baadoo la ndax baadoo la ba àgg ci dof boo ko teralee lan lay wax maa ko yeyoo du de def sol ak cant danaan maa ko yeyoo sama alal la ma jox bu dee ab saay-saay danaan sañu maa jël ndax li ma ko xamal a tax bu dee asgoor nag danaan da ko neex mu def ko sant naa ko bu ko neexoon du ko def de force kooku mooy asgoor si neex a jëflanteel
mbokk mu lay xañ ak a jëf ak a wax ju ñaaw ndax bari na ku nga xamul bañ la su la bañee say mbokk la jëw daa fekke fu ñu lay jëwee ki la bañ te xamul la daa fekk fu ñu lay jëwee samp bu yàlla nag kenn mënu koo simpi ndax samp boo xamul fu reen ya nekk mënoo koo simpi de da ngay jeexal sa doole tardel sa bopp yàq sa àdduna nit ki dina rawte doo ko mën a simpi kon nañu gëm ne li fi ne ay sampi suñ borom la du sampi doomu aadama ñu ngi ndekkeel Cheikh Sidil Makhtar Kounti ñi nga xamante ni bi xalifa bi dénk na ko dëkk bi te bërki démb bu ñu gis autorités yi di wéral loolu di wéral kàddug sëñ bi seen dénkaane ci dëkk bi ñuy ñaan yàlla na yàlla woyofal leen boobu dëkk bi nag ak réew mi dafa am lu ko yàq muy ñett yoo xamante ni yàlla da koy dogal saa su ne te nit ñi duñ ko nangu ndax bañ dogal suñu borom dafay jur ci ñaan ñett a ngi nii nag ñi ko ñàkk te nangu ñoo gëm yàlla boo deewul dofoo da ngay iñaan boo deewul dofoo da ngay iñaan ndax ak pal du dëgg folleeku mooy dëgg saf du dëgg sàppi mooy dëgg xew du dëgg xew yi mooy dëgg ñiñ daan wër nag di leen waxloo ak a daal suñu demee ba ñooy wër ku leen waxloo mais foo mu metti leen ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. DMTV, la chaîne leader. DMTV, la chaîne leader.